bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ngi del si ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono ba nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala ñu fàttali ne kon ba tey ñu ngi ci suratul baqara toll ci aaya 209 muy ñaar téeméeru aaya ak juróom-ñeent sunu borom subhanahu wa taala di wax ak yéefar yi gëmut yàlla mel ni ku leen di menacé di tiital di leen xupp di wax rek naan hal yanzuruna illa an yatiyahum allahu fi zulalin min alghamam wal malaikatu wa qudiya al amru wa ila llahi turja'u al umur suñ borom mi ngi wax ñi gëmul yàlla naan ñoom ndax dañ fee nar a nekk rek di ñàkk gëm di jaamu lu dul yàlla ba dee dikkal leen ñu dekk dajeek seen borom ëllëg yowmal qiyaam ca bis boobee nga xam ne suñ borom dana dikk ànd ak malaayika yi àtti seeni jëf delloo leen ko hal yanzurun moo ndax dañoo nar a toog rek di néggandiku ba dee dikkal leen ñoom daal xaaruñu lu dul rek illa an yatihumullah lu dul rek yàlla dikkal leen te dikkal googu ma ngi ci jublu ëllëg yowmal qiyaam ca taxawaayu bisi penc ñoom daal xaaruñ lu muy rek lu dul yàlla dikkal leen illa an yatihumullah fi zulalin min alghamam ci biir ay niir yu tegaloo bu ko defee fi zulalin min alghamam mooy taxawaay bisi penc ëllëg jawwi asamaan soosa fa jaam ñi dekki ëllëg ci taxawaay bis penc jawwi asamaan sa leen tiim loolu la naan fii zulalin min al-ghamam day nekk asamaan su leen tiim soo xam ne day lëndëm këriis ay niir yu ñuul kukk yoo xam ne léeg-léeg rek mu ne xatatatat xortee ko ay malaayika daal di ciy wàcc nee na malaayika yi ne ci asamaan su ñaareel si ba ca malaayika yi nekk ci asamaanul ñetteel si ba ci juróom-ñaareelu asamaan nee na asamaan yi suñ borom daf koy ubbi ay malaayika di ci wàcc ci ndigalu suñ borom nee na ba keregee wa yanzilu amalatal arshi wal kurubiyun malaayika ñuy wax al kurubiyun ak yi nga xam ne ñooy amalatul arshi yanu aras nee na ba keregee danañu wàcc nee na nag wa yanzilul jabbaar al jabbaar mooy sunu borom mooy ku pànk ki mooy borom doole ji kenn mënulu dara ba keroog am na ñoo xam ne yàlla ci jabbaar rek lay jëflanteeg ñoom moo tax mu ne wa yanzilul jabbaar azza wa jalla ne yàlla day wàcc fii zulalin min alghamam wal malaayikati yàlla day wàcc ci ay niir kukk ci asamaan si nee na jëmmi suñu borom ci boppam subhaanahu wa taala ba keroog dana dikk jaam ñi ca melawkaan wa ko soob nee na ba keroog dana ànd ak ay malaayika yoo xam ne dañuy sàbbaal suñu borom. da nga ci gis kuréelu malaayika boo xam ne dañuy wàcc naan subhaana sil mulki wal malakut subhaana rabbil arsi zil jabarut subhaana alxayi alladi laa yamut subhaana alladi yumitu alxalaa'iqa wala yamut naan subbuhun quddusun rabbul malaayikati wa ruux naan quddusun subhaana rabbina al a'la subhaana rabbuna al a'la naan subhaana si zultaan wala azamati subhaanahu abadan tasbihaat yi da nga dégg nee na ba keroog ay malaayika di ko sàbbal ca taxawaay bis penc ba di bàkk suñu borom subhaanahu wa taala ñu bari nag léeg-léeg ñu dàq ñëwu yàlla googu ci taxawaay bis penc waaye loolu jëru ko ndax yàlla moom moo ko waxal boppam moo wax ci alquran ne wa jaa rabbuka wal malaku safan safan wa ji a yawma isin bi jahannam loolu suñ borom a ko waxal boppam nee na bu keregee taxawaay bi si penc suñ borom nee na dana dikk ànd ak ay malaayika waaw loolu ñu bari dañ koy dàq waaye boo koy dàq day mel ne da ngaa bëgg wax ne yàlla mënu ko rek kon wala sañu ko comme moom mën na ko te itam sañ na ko te moom moo ko wax gëmal na rek moo ko wax te itam day dikk bu keregee ci taxawaay bi si penc wa yawma tashaqqaqu sama bil ghamam la alquran wax
nee na ba keroog asamaan si day xar xotti ko fees dell ak ay niir yu lëndëm yu tiitlu yu raglu nee na bi keroogee malaayika yi dañuy wàcc di bàkk suñ borom subhanahu wa taala nee na tasbihaat yi ba keroogee ci la malaayika yi di bàkk suñ borom diir bu yàgg subhaana sil mulki wal malakut mooy ñi ngi bàkk di fonk di màggal di naw di yëkkati yàlla mi nga xam ne mooy borom mulku ak malakut te fekk mulku mooy àdduna bii ñu dëkk malakut mooy malakutu samawaati mooy juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi ñuy bàkk yàlla naan yàlla mooy borom mulku ak malakut subhaana zil mulki wal malakut subhaana rabbil arsi zil jabarut ñu ngi bàkk yàlla mi nga xam ne mooy borom arash zil jabarut mooy borom notel gu mag gi nga xam ne kenn rëccut kenn faccul kenn génnul ab ngëbam su borom mooy ki nga xam ne lépp moo ko ngëb moo ko xabdu te dara faccut dara sénnut kenn génnul noteelam googu subhaana rabbil arsi zil jabarut ñu ngi bàkk di naw di fonk di yëkkati di màggal yàlla mi nga xam ne mooy borom arash zil jabarut mooy borom notel gu mag gi nga xam ne kenn génnul sultaanam mi ngi lépp lu mu doon mi ngi ci ron kilifte fa sun borom subhanahu wa taala naan subhaanal hayy alladi laa yamut ñu ngi bàkk yàlla mi nga xam ne mooy dund gu sax ba faw te du dee mukk subhaanalladi yumiitul xalaayiqa wala yamut ñu ngi bàkk yàlla mi nga xam ne mooy rey ñëpp boole mbindee fi moo leen di jële ci dund yóbbu leen ci dee te kenn du ko rey mooy rey te kenn du ko rey naan subbuuhun qudduusun rabbul malaayikati wa ruux ñi ngi koy bàkk ñi ngi koy sellal mooy borom malaayika yi daan na ñun sax moo ñu moom mooy rabbul malaayikati wa ruux daan na jibril sax sun borom a ko moom te jibril di ku tedd fa ñoom ku ñu xam ñu ne yàlla moo ñu moom sayidina jibril subbuuhun qudduusun ñu ngi koy bàkk ci sellaayam ci màggaayam mooy ki nga xam ne rabbul malaayikati wa ruux naan qudduusun di ko baamu ñaari yoon qudduusun subhaana rabbuna al aala ñu ngi bàkk yàlla mi nga xam ne mooy suñu boroom moo ñu moom te mooy ko kawe ki di bàkk rek suñ borom subhanahu wa taala di wax ne mooy ki nga xam ne mooy dund gu sax te du faatu mukk subhaanal hayy allazi laa yamut subhaanal lazi سبحان الذي يميت الخلائق ولا يموت سبوح قدوس رب الملائكة وروح سبوح قدوس رب الملائكة وروح قدوس سبحان ربنا الأعلى سبحان سي السلطان والعظمة سبحانه أبدا أبدا يعني سبالي ci la ñuy sàbbaal suñ borom subhanahu wa taala ba kerogee teyit ba kerogee suñ borom dana teew wa jaa rabbuka wal malaku safan safan wa ji a yawma isim bi jahannam
mu ne nag ndax ñi gëmul yàlla ñoom dañoo toog rek di xaar bis bi ndax dañoo bañ nar a gëm yàlla rek da dee dikkal leen dañ dekk ëllëg ci taxawaay bis pénc ci kanamu sun borom hal yanzurun illa yatihum allahu fi dulalin min algamam walmalaikatu wa xudiya al amr wa ila llahi turja'u al umur wa xudiya ñu àtte al amru mbir ya len ba keregee sun borom àtte jaam ñëpp wa turja'u al umuru wa turja'u mooy def na delloo al umuru mbir yëpp nag ila llahi jëme ci yàlla sun borom àtte mboolem jaam ñi kenn ku nekk rek mu delloo ko la nga xam ne moom mooy ay jëfam ibnu Mas'ud nettali na lu mel noonu wax ne jëlee na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne bu ëllëgee yowmal qiyaam noonu rek lay demee yajma'u allahu al awwalina wal axirin li miqaati yawmin ma'lum bu keregee qiyaaman shaaqisa absaaruhum ila sama yantaziruna fasl al qada wa yanzilu llah fi zulalin min al ghamam min al arshi wal kursi keroogee sun borom dana teew ci taxawaay bis penc ngir àtte jaam ñi delloo leen seeni jëf sunu borom subhanahu wa taala jàll ba tey rek di wax ne sal bani israil kam aataynaahum min ayatin bayina wa man yubaddil nicmatallahi min baadi ma jaatuhu fa inna allaha shadidul xiqaab suñu borom ne sal laajal rek bani israil kam ñaata aataynaahum la ñu leen dikke min ayatin ci ay kimtaan bayinatin yu bir laajal rek banu israil lu toll nan lañ leen andil ci ay kimtaan ñun suñu borom subhanahu wa taala kimtaan gu ne feeñal nañ ko ci ñoom kimtaan gu ne rek feeñal nañ ko ci ñoom soo xoolee yeneen ci yàlla Muusa mi leen suñu borom boole loon kimtaan gu ne la suñu borom wax ne feeñal na ko ci moom waaye rek li ëpp ci ñoom ba léegi dañ koo weddi woon la ko tàmbalee ca asaahu mu yetam moom ko joxoon muy soppaliku jaan wa falquhu albahra ak xargam ko xaraloon géej gi wa darbuhu alxajar ak dajowu mu dóoroon mu génne ndox isna achara aynan jooju ak wa ma kaana min tadlili algamam alayhim fi shiddati alxarri bañ nekkee ci seen ngërëmte la niiree yàlla wàcce woon mu di leen keral wa min inzali almanni wa salwa ak mën ak salwa gim leen joxoon ñu doon ko dundee wa gayru dalik min al ayati dalail ala wujud alfaili almuxtar ak yeneen maanaam firnde yeneen tegtal yu wóor yu daan wane ne yàlla te kenn du yàlla ku dul moom ñu waroon a sukkandiku ci loola ngir gëm Muusa bu wér ci ne yàllaa ko yónni te ànd ak moom waaye ne tiwul rek arada kathirun minhum anha wa baddalu ni'matallahi kufran xéewalug sun borom googu ñu weccee ko ñàkk gëm yàlla te tiwul sax buñ daan jaaxle léeg ba jaaxle danañ mujj ne ko nag ñaanal sa borom mu teggil ñu jafe-jafe yi tey moom bu ko teggee rek moom bu soobee danañu la gëm te bu yàlla teggee jafe-jafe yi ñu dellu ca lañ nekkoon suñ borom nettali na ko ci Laaraaf mooy fa arsalna alayhim tuufaana jooju wal jarada wal qummala wal dafadia wa damma ayaati mufassilaat ay yëpp fastakbaru wa kaanu xawman mujrimin suñ borom nee na ñoo yabal ñoom tuufaan moomu ak njëréer ya ak teeñ yu bari ya ak ba mbott yi ñëwee sonal leen yëpp yu fa jaaroon sonal leen trop ak deret ju bari ja lu waay bëgg naan rek mu soppali ko deret waaw dem nañ jamono joo xam ne ñoo xëy rek mbott yi fees del dëkk yi est-ce que tëdd rek mbott yi dikk jale ci kawam ba far sàng ko ku ubbi ci na mbott yi tàbbi ca fees ko del amutoon jàmm ba Muusa moo mujj ñaan yàlla loola daj ñu dem jamono joo xam ne ay teeñ moo ñëw patron yeeg ñëpp teeñ noonu waaw jamono yoo xam ne njéeréer li ñoo ñëw lu ñor ñu lekk ko yëpp ci ay jamono la doon am waaye bu ci ñëw ba sonal leen rek
ñu dikk ci yenente yàlla Moussa ne ko lii moom tey ñaanal sa borom mu dindi ko tey moom bu ko dindee moom danañ gëm moom waaw waaye fi mu ne même bu ñaanee yàlla ba yàlla teggi ko it diir bu gàtt rek ñu dellu ci lañ nekkoon loolu la naan wala ma waqa alayhim rijsu qaalu ya Moussa ud'u lana rabbak bima ahida indak naan ko tey moom la in kashafta anna rijsa la nu'minanna lak tey it wala nursilanna maaka bani israil waaw waaye falamma kashafna anhum rijsa ila ajalin hum yabluquhu dutee isa hum yankusun lañ waxante woon ak ñoom lépp ñu firi ko génn ci ne ci la leen neex ba tax na ñun yàlla dañu mujj rek nag dal ci seen kaw mbugal leen benn yoon alag leen ca géej ga muy Firawna ak mboolem ñëw àndaloon moo tax nag dañoo mujj rek nag fantaqamna minhum fa agraqnahum fil yammi bi annahum kaddabu bi ayatina wa kaanu anha ghafilin waaw ginnaaw ba nag wa awrasna al xawma alladina kaanu yustadafuna mashariqa al ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al husna ala bani israil waaye nag leen lépp gis nga bi ma sabaru wa dammarna ma kaana yasnau firaun wa xawmuhu wa ma kaanu yaarishun moo tax gëm yàlla rek moo am solo te ki gëm yàlla tam lu mu niw doole rek na dimbali ko suñ borom te muñ te xam ne yàlla moom moo koy dimbali te yonent yàlla Moussa mi ak kuréel bu ndaw boobu ko gëmoon par rapport ak Firawna ak mbooloo mu bari mi àndaloon teewul ñoom ñoo mujj alko rek dooley suñ borom moo wàcc ci seen kaw léeg-léeg gis ñi niwal doole ñoo xam ne dañuy niw doole ñoom mënuñoo fayu waaye rek dooley suñ borom mooy dikk dal ci seen kaw nii waaw moo tax léeg-léeg mën ngaa gis ñu bund xataal ay jullit ci béréb wala ñu sonal leen wala ñu di leen rey loolu ñu di leen ko def fi ne duñ am dooley fayu waaye nag suñ muñee rek suñ borom moom moo leen di fayul yàlla muy dikk def leen loo xam ne ñoom mënaluñ ko seen bopp moo tax suñ borom Moussa ak ñi ko gëm biñ dëkkee ci gëm ñee dëkk ci weddi ba noppi di leen lor fu mu toll natt bu leen yàlla teg bu ko teggee du tax ñu gëm du tax ñu bàyyi Moussa ki nitam gis nga suñ borom nee na moo mujj intervenir nag far leen fa jële benn yoon fantaqamna minhum fa agraqnahum fil yammi waaw bi annahum kazzabu bi ayatina wa kaanu anha ghafilin walbatiku ñoom kuréel bu ndaw boobu nag mu doon na leen suuf saak lépp wa awrasna al qawma alladina kaanu yustadafuna ñun yàlla ñu doon na leen nit ñooñu nga xam ne ñoom lañ doon niwal doole ci suuf sa penkook sow mashariq al ardi wa magharibaha ala bani israila bima sabaru wa dammarna ma kaana yasnau firaun wa xawmuhu la fa firaun ak doon defal lépp suñu yàlla ni ñu mokkal lépp tasaare ko waaw wa ma kaanu yaarshun ak lañ fa yëkkati woon ci ay immeuble ak yëpp rek moo tax gëm yàlla te topp ko rek moom moo am solo moo tax suñ borom wax ni kon sal bani israil maa ngi jéggul nag li ma doon wax lu ci bari daa niwul fii ma tiim sal bani israil kam aataynahum min ayatin bayina laaj rek bannoo Israël lu bari ci ay kimtaan yu ñu feeñaloon ci ñoom te lépp ci ñoom taxutoon ñu gëm wa man yubaddil ni'matallah wa man képp koo xam ne yubaddil dafa wottee ni'matallahi xéwalu yàlla min baadi ma jaatuhu ci ginnaaw ba mu ko dikkalee yàlla defal la xéwal defal la jàmm defal la teraanga nga bew loolu mooy weccee xéwalu yàlla ci mbugal mooy suñu borom defal la njekk te fay leen teew moom ci njekk nga wane ak baadoo la waaw loolu nag fa inna allah suba wér na ne yàlla moom shadidul xiqaab ku tar mbugal la loolu mooy xeeti wax yi ni tëkk yooyu suñu borom di def nanga moom ku ko def nga xam ne yàlla ku tar mbugal la loolu fi mu ne boo ko déggee rek tiital waaw ndax loolu tëkku la mooy fa inna allah wér na ne yàlla shadidul xiqaab ku tar mbugal la mooy loo mën a def rek xamal ne rëccu sa borom tey jekku na la te it moo la ëpp doole xajul ci yow kon ay jullit bu leen yàlla defalee teraanga dafa leen jàmm nañ ko xam sant ci seen borom buñ ci santul seen borom rek ñoom it day wëlbatiku soppaliku maanaam musiba ci ñoom waaw kay ni'ma moom boo ci santul rek muy niqma waaw suñ la joxee ni'ma muy xéewal te santoo ci sa borom maanaam niqma lay soppaliku muy mbugal waliyaasu billahi taala waaw kon tam xam naa dañuy yem foofu rek ci aaya bi
incha allahu taala bu ñu dellusiwaatee rek topp ko ak yéen